Bolcom. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous. Nous tenons d'abord à magnifier ce geste, à vous remercier également pour le déplacement et surtout à se féliciter de ce lot. Nous, en tant que gouverneur scolaire, en tant que professeur encadreur, en tant qu'enseignant, nous voyons qu'il y a ici un grand geste. C'est un grand geste, c'est un geste qui est noble. Aujourd'hui, aussi bien l'administration que les élèves doivent s'étudier numériquement parce que nous vivons dans le monde du numérique. Donc, si votre association vient en appoint en lot de machines, d'ordinateurs, nous ne pouvons que nous féliciter de ce geste, remercier les donateurs et les encourager à continuer dans la bonne voie. En leur disant également que c'est bienvenu. On en a besoin. On en a besoin. On en a besoin aussi bien pour les surveillants que pour le proviseur, le censeur, j'allais dire pour tout le corps administratif du lycée. On en a besoin également pour les élèves. Alors, récemment, avec la présidente du gouvernement scolaire, elle a été obligée d'aller emprunter une machine pour faire ses rapports d'activité. Donc, c'est déjà, j'allais dire, une chose qui vient à son heure. Voilà. Donc, djërëjëf. Maintenant, le djërëjëf a un commencement, mais n'a pas de limite. Parce qu'il y a eu beaucoup d'élèves qui sont passés par là et qui n'ont pas après regardé dans le rétroviseur. Donc, si nous avons des anciens du lycée qui, après des années, regardent vers ce qui se passe ici, s'intéressent encore à ce lycée, on ne peut que s'en féliciter. Également, les remercier pour cet acte, pour leur geste, et nous les appelons à poursuivre les actions en faveur du développement de l'éducation. Lycée bi c'est dans un état de délabrement très avancé boo xoolee bâtiment administratif bi rek illustration la donc ñu ñaan appel ñëpp ñu jaar ci lycée bi ñu def comme Cheikh Kane Diop ñoo jàppale lycée bi ndax mu mën a jëm ci kanam ndax lycée bu jëmee ci kanam pour Diourbel la waa Diourbel ñoo fiy jànge doomu Diourbel ñoo fiy jàngi ñëpp ñoo jàpp ci pour que lycée bi mën a dem kanam bu lycée bi demee kanam Diourbel mooy rayonné maa ngi leen gërëm di leen sant une fois encore merci beaucoup. man la El Hadj Bara Sow proviseur lycée technique Cheikh Amadou Bamba Diourbel li ñu fi dajale tey monsieur Wade wax na ko mooy remise don boo xam ne ni mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox moom moo ñëw indi ay ordinateur jagleel ko administration des lycées de la commune de Diourbel muy lu am solo loo xam ne li ñu ngi koy rafetlu bu baax di remercier tout le mouvement di jiital ci bopp bi Cheikh Kane Diop mi nga xam ne moom moo ñu woo il y a juste 4 jours pour yëgal ñu ko nga xam ne ça fait juste 4e jour tey mu indi dons yi muy lu am solo loo xam ne lii day ñuy dooleel surtout côté administration parce que comme ni ko sëñ Wade waxee monsieur Wade doon na nekk nañ ci ère numérique boo xam ne bii outil informatique lu ñuy soxla la ci administration dañuy def rek lu dul jaajëfal leen bu baax a baax ci lii ngeen di dox parce que gis nañ ne depuis fort longtemps yéen a ngi def ay jéego ci dooleel commune Diourbel mais aussi dooleel les établissements de la commune parce que lycée technique Amadou Bamba yéen fi ngeen jànge mais ba ngeen réussir aussi fàttewul leen seen frère seeni doom yi ngeen xam ne ñoom ngeen bàyyi gannaaw ñuy jàng yéen a ngi leen di dooleel à travers aide yu nga xam ne yéen a ngi koy def pour le gouvernement scolaire. J'ai appris que tout récemment que Cheikh Kane Diop à la tête du mouvement bokk na ci ay action am encadrement yu muy defal des élèves pendant les vacances ay renforcement cours de renforcement yu muy def loolu day lu am solo loo xam ne lii dina dooleel élèves yi ci seen mën-mën pour que ëllëg ñu mën a nekk ay nit ñoo xam ne ñi dinañ mën a jiite Sénégal parce que loolu lañ soxla renforcement des capacités pour former ay ressources humaines de qualité pour que déwén ëllëg du moins ñu mën a relever les défis de les défis du pays loolu ñu ngi leen ci gërëm bu baax a baax gis nañ ne yéen a ngi ciy dox seen waar nim gën a rafete encore une fois jërë ngeen jëf à travers ma personne toute l'administration du lycée technique Cheikh Amadou Bamba vous remercie très chaleureusement
di leen ñaanal jëm ci kanam di ñaan yàlla aussi lii ngeen di def mu yokk bu baax a baax a baax ba ngeen yëg ko te yàlla dooleen leen ba ëllëg bu ngeen di ñëw ordinateurs yi nekk ay centaines lu mën a nekk la yàlla nekk ko yàlla def di leen ñaanal gudd fan ak wér ak yokkute bu baax a baax a baax ba lépp lu ngeen mébét yàlla jàppale leen ci. donc salaamaaleykum mbooloo mi kenn ku ne ñu du leen nuyu sa tur ak sa sant di am mbégte ak contentement di leen dalal fii nga xam ne ji c'est un temple du savoir ñu koy woowee le lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké de Diourbel nga xam ne ji yàlla moo ko teg ci bopp bi monsieur le proviseur monsieur Abdou Khadre Kébé bon ni ma ko waxee ci njëlbéen gi rek contentement lan mën a am boo dalalee nit ki nga xam ne ji moom xam na lan mooy rôlam dans une société tànk yi nag du tànk yu bees ndax ñëwoon ngeen fi ñëwati fi kon tey bu ngeen ñëwaatee di jàppale établissement bi ci lu demee ni ay ordinateur mooy yéen xam ngeen dëgg-dëgg jàng ak jàngale fan la toll mooy une facture numérique ou fracture numérique boo xam ne ji école yi am nañ ko tey le président Cheikh Kane Diop avec le mouvement bi nga xamante ni moom la jiite ànd léegi rek maa ngi leen di tooñ naan leen vous êtes le parrain naturel des génies en herbe du lycée parce que daaw ñëw na fi nekk le parrain des génies en herbe ànd ak xale yi def fi ay ndàmpaay yu am solo des récompenses extraordinaires qui ont apporté benn émulation tey dans toute la communauté éducative pour dire que cette année on a déjà lancé la compétition mais tous les élèves ñu ngi ruer pour participer chaque classe commencé na déposer équipe parce que gis nañ récompense yooyu mu amoon loolu nag di firnde ci lii muy def te mbir kat di nga ko def nii rek xeeb ko lool mais mu fekk te njeexantal ba dina am solo su ëpp dayo ndax nii may waxe ak yéen école bi équipe bu génie en herbe bu école invité nañ ko ci génie en herbe bu festival bi Bawal te suñ mën a am élève yàlla ak génie en herbe yi ñu organisé woon daaw ak appui bi moom nga xam ne ci la ko def mu réussir ko moo tax mu am kon bu école bi amee li ñuy wax benn salle informatique di ko doxal muy tëka dem moom mu xalaat ne bu amee appui indi ay ordinateur dolli ci dina gën a baax loolu mënul lu du sant ko gërëm ko di ko ñaanal yàlla lii muy def yàlla na ko yàlla ful yokk ko def ko yiw wasaare ko ci kawam ak lépp loo xam ne ji mébét la wala muy ak njabootam moo xam yéene jim ci amit yàlla na ko yàlla nangul. Je salue donc cette délégation qui est venue sous le nom du président du mouvement pour le développement et l'entraide And Defar Suñu Gox, monsieur Cheikh Kane Diop, dirigé ici par Cheikh Wade, chef de délégation. Donc, nous saluons aussi toute la délégation qui vous accompagne. Vous dire que vraiment on est content, on est satisfait donc de ce partenariat. Ce partenariat qui a commencé depuis l'année dernière, comme l'a si bien dit le coordonnateur. Donc si aujourd'hui vous venez pour doter l'administration d'ordinateurs, pour quiconque qui sait ce qui se passe au niveau des établissements publics, les lycées, vraiment, ce don est venu en son heure. Donc nous vous remercions du profond du cœur et nous vous disons tout simplement que ce matériel-là, nous en ferons une bonne gestion, une bonne utilisation. Et on fera tout pour assurer l'entretien qu'il faut et toute l'attention, Inch'Allah. Nous vous remercions vraiment de cette initiative. Bonjour, chers représentants du mouvement MDE.
Je réponds au nom de Gaïsi Ngom, présidente du gouvernement scolaire du lycée Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké. Bon, tout d'abord, je salue l'initiative que M. Cheikh Kane Diop nous a fait part à ces points, de nous aider ou de nous accompagner avec des matériaux pour l'informatique. On a déjà installé la salle d'informatique. Ça ne se restait que des matériels. Mais alhamdulillah, il a voulu faire face à tout ça. On salue vraiment l'initiative. Oui. Encore une fois de plus, merci pour la délégation donc d'être passée pour amener ce don-là vraiment qui vient à son heure. Parce que tout le monde sait que dans les établissements, on est confronté à des problèmes donc, de logistique. Donc si on reçoit un lot d'ordinateurs, je crois que nous ne pouvons que nous en vraiment être satisfaits par rapport à ça. Donc là, vraiment, c'est un don qui vient à son heure. Et je crois que aussi bien le corps professoral, aussi bien que l'administration et les élèves en feront bon usage. Voilà, je remercie donc la délégation, en l'occurrence son président qui est Cheikh Kane. Donc là, Cheikh Kane Diop, merci beaucoup donc pour ce don-là, qui, comme je l'ai dit tantôt, vient à son heure. Donc on en avait grandement besoin et ce ne sera jamais donc de trop. Donc les machines, on en a toujours besoin. Donc là, vraiment, on remercie tout le monde. Donc au nom de tous les collègues professeurs, au nom de tout le monde, donc là, on remercie la délégation. Voilà, merci beaucoup. Assalamu alaikum, mbokk internautes yi. Assalamu alaikum mbokk yi ñuy déglu. Man la Cheikh Wade, di administrateur du mouvement pour le développement et l'entraide ànd defar suñu gox, siège bi nekk fii ci kër Cheikh Ibra Fall. Tey nag dañu xëyoon ci benn activité boo xam ni dañu ko initié woon jëmale ko ci école yi Njaareem. Initiative boobu mi ngi doonoon am séddaleem ordinateur yoo xam ne dañ ko doon amal ci lycée yi nga xam ne ñoo nekk ci biir Diourbel. ci noonu la ñu defee lycée d'enseignement général de Diourbel ñu ko gën ko xam ci Ndayane avec le proviseur monsieur Dembélé et l'ensemble du corps professoral. Defee ko noonu également ci lycée technique Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy wax ELTAP, amale ko également avec le proviseur monsieur Bara Sow ak toute l'administration. Ci noonu aussi la ñu mujjee lycée bi nga xam ne moo nekk Diourbel muy lycée ex-CEM Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké, proviseur bi monsieur Kébé. Ñu amal fa également don de remise d'ordinateur. Loolu nag solo si li ko wund mooy que ni dañu nekk ci jamono boo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ni dañu woowe l'ère du numérique, muy jumtuwaay yoo xam ne dañ koy amale wala liggéey yi ci ëpp day jëm ci xarale yi nga xamante ni moom mooy xarale yi, maanaam lu jëm ci informatique, ordinateur, et cetera. Donc ci noonu nag ci la ñu xalaate ni école yi aussi comme lenn ci seen liggéey dañ koy amale ci ordinateur yooyu, kon nañu jël ay ordinateur jagleel ko administration bi. Donc ci loolu ci la ñu defee le tour des lycées, fas yéene également amal ko avec les collèges, mais aussi duñ ci yam parce que am na yeneen don de matériel yoo xam ne mi ngi ñëw ñu dale ko ci ay craie jëm ci également ci ay des rames de papier. Donc loolu lépp juste suite logique la rek boo xam ne ni mouvement bi yàgg na di ko amal jëmale ko ci éducation, parce que dañuy wax ni tey du gulet, parce que suñu waxee mouvement bi xam nañ ni yàgg na yëngatu ci éducation. Mën naa joxe rek exemple depuis 2021 mi ngi def ay cours de vacances gratuites jëmale ko ci xale yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi waa Njaareem, mais aussi ci yam chaque ouverture d'école day jël ay kits scolaires jagleel ko ci nga xamante ni ñoom ñooy les enfants nécessités ñi nga xam ne ils sont dans le besoin.
donc kits scolaires yooyu dana dem ba ci limu 300 des fois mu excédé ko noonu la koy defee également ci maternité yi astafurlah du moins ci maternelle bi juumuma sax parce que maternité yi aussi daf leen di jàppale waaye ci maternelle du moins mooy école yi nga xamante ni tout tànk yu ndaw a ndaw yi ñoom ñoo fay nekk donc chaque année aussi mu appuyer leen ci lu jëm ci fourniture scolaire donc loolu daal mooy li nga xamante ni moo ñu dajale woon tey di wax également que ni collège yi nañu xaar seeni yos mi ngi ñëw également dans les jours à venir di santaat ñëpp di jaajëfal ñëpp di sant également ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ci délégation bi ñu mën ci lim Baye Modou Dieng mais également un acteur boo xamante ni engagé ci mouvement bi mais aussi Ibrahima Mbaye Ibou donc moom it également kenn demul mu des di sant aussi ñëpp ñi nga xam ne ñoom lañu àndaloon Mao Kaggu et cetera donc di jaajëfal ñëpp et di wax rendez-vous à la prochaine incha allah balaa yàgg dara. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.